آياته خلق الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجد للشمس ولا للقمر wasjud lillahi allazi khalaqahunna ñaata yoon la ñëw benn yoon sax mais wa min ayatihi ñëw na lu dul jeex loolu du jeex yaa ngi dégg kon yàlla ñëwul a forcé dafa wane ay preuve teg ne na gis nga preuve yi man nag ñi comprendre laay waxal léegi nag lii man maa ko fi indi teg lii maa ko fi indi teg ñëw kii woog sa bopp kii walaw yara allazina kafaru anna as-samawati wal ardi kanata ratqan fa fataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun gis nga yàlla dafa wax ne gisoo ni nga xamante ni ma def asamaan ak suuf si gisoo li ak lee afala yu'minun xanaa doo gëm gis nga foofu yàlla dafa wane ni carrément subhanahu wa ta'ala que ni moom mooy yàlla moo sàkk lépp moo def lépp waaye léegi ki nga xamante ne moo sàkk lépp balal mu bir na ne mu leer na ne lii ngay gis yëpp moom moo ko sàkk waaye yow léegi la moo tax nga koy bokkaale ak kan ki nga xamante ni sàkkul dara wallahi dara mënu ko sàkk yàlla wax na ci alxuraan ci ay yu bari boo demee ci surat furqaan yàlla dafa ni wattaxadu min dunihi alihatan laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun wala yamlikuuna li anfusihim darran wala naf'an wala yamlikuuna mawtan wala xayaatan wala nushura yàlla dafa ni wattaxadu da ngeen di wutal yàlla min dunihi ci kawam alihatan ay yeneen yàlla laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun sàkkuñu dara te ñoom dal leen sàkk wala yamlikuuna li anfusihim te du leen mënal dara darran wala naf'an lu leen amal njëriñ wala lu leen di lor wala yamlikuuna maytan wala xayaatan wala nushura du leen mën a rey du leen mën a dekkil du leen mën a nushura dara lu leen mën dara ci gàttal dara yàlla waxaat na ci surat Hajj ci côté fin bi yàlla nee na yaa ayyuha nnaasu duriba mathalun fastami'uu lahu inna allazina tad'uuna min duni illahi lan yaxluquu zubaaban walaw ijtamacuu lahu wa in yaslubuhum az-zubaabu shay'an laa yastanqizuuhu minhu waaye comprendre ñu wal matlub en fait comprendre leen yàlla lu mu wax fi lii science la loolu science la yàlla dala woon ni moom mooy allahu akbar yàlla dafa ne yaa ayyuha nnaasu duriba mathalun fastami'uu lahu nee na dafa am ay versets yu parabolique yoo xamante ni daf ko fi indi fastami'uu lahu déglul inna lazina ñi nga xamante ni tad'una dañuy jaamu min dunillahi leneen dul yàlla lan yaxluqu zubaab mënuñu sax sàkk wëñ walaw ijtama'u la bu ñu boole woon seen doole seen yëpp sax duñ ko mën yàlla dafa wa in yaslubuhum zubaabu shay'an la yastanqizuhu min maanaam wëñ su xasee ba jël dara ci yow dootul kat mën a delloo lan la yàlla na ma ci wax ci xam nga wëñ amul bëñ yàlla dafa def wëñ dafay sécréter benn enzyme boo xamante ni bu dee dafa am biscuit wala mango wala dara daf koy mel ni tufli boo xamante ni tufli boobu bu dalee mbir bi lekk bi da koy day seey dootul nekk ci état solide mais état liquide lay nekk maanaam dafay changer d'état après mu soogaa di koy mën a wan rek warax ko noonu moo tax yàlla ne wa in yaslubuhum az-zubaabu shay'an laa yastanqidhuhu min maanaam dootu la ko delloo maanaam su la xasee ba jël dara ci yow dootu la ko delloo comme ni mu meloon la ilaha illa allah yàlla subhanahu wa taala ci biir alxuraan dafay wane dooleem ci wàllum science ci wàllum xam-xam ci wàllum lépp waaye nag am na ana kan moo mën a comprendre le message divin ana kan ñoo ko mënul comprendre allahu akbar yàlla subhanahu wa taala tamit waxaan na tamit ci alxuraan tel par exemple ñi nga xamante ni ñoom boo xoolee yéeféer yi nga xamante ni ñoo ñëwoon wa iza tutla alayhim ayatuna bayyinatin qala allazina la yarjuna liqa'ana ati bi qur'anin ghayri hadha aw baddilahu qul ma yaquluni an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayhi inni akhafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim boo leen indi ne sama ay aayu leer bu leen bokkaale borom bi yow xamoo leen ñuy bokkaale xamoo leen dara ana ati bi qur'anin ghayri hadha aw baddilahu maanaam ci loolu ngeen di jublu quoi ci loolu ngeen di mujj sax subhanallah lii dafa leer nañ yàlla dooleem daf koy wane ci alxuraan maanaam nu mu mel pour te dire que yàlla waxula nga gëm ko par force de moom dafa indi ay dalilam teg boo gëmee leneen du lool leneen dina la xaar boo ko bokkaale tamit leneen dina la xaar inna allaha ghayur yàlla dafa fiir yàlla ku fiir la léegi dafa am tawxid mooy lan wéetal borom gi tawxid nag balaa nga kaa xam da nga war a dem jàng kan mooy borom bi subhanahu wa taala allah lan lay firi lan la yàlla def ci biir alxuraan lan mooy wane ni moom mooy yàlla yan preuve la fi indi teg waaye léegi yow preuve yi gis nga ko ndax mën ngaa imaginer yow yàlla su créé wul woon dara ndax yow di nga mën a créé ni mel nii est-ce que yow am nga xel boobu noonu
déedéet doo ko mën a am kon yàlla rek a mën a nekk yàlla rek koy mat ginnaaw ba nga xam nga sa borom fiil nga sa borom leer na leen yow fiil nga sa borom xam nga ko bu baax su boobaa nga mën ko wéetal waaye koo xamante ni jàngul jongul dafa nekk koo xamante dafay topp ay waxu les lendemain qui chante nekk fii di wax lu ko neex su boobaa kooku mu bokkaale borom bi dafay gën a yomb ki nga xamante ni dafa jàng hal yastawi alladina ya'lamuna walladina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab yàlla waxaat na tamit tawxid léegi bu ñu ñëwee ci baatu tawxid mooy wéetal sa borom léegi wéetal sa borom ci lan wéetal sa borom boo ko déggee mooy lépp loo xamante ni yàlla moom moo ko yelloo boppam wala moom moo koy jëfee wala moom moo bokk ci moom loolu waroo ko jox keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala yàlla dafa ni moom rek nga war a jaamu wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an bul ko bokkaale ak kenn moom nga war a jaam kon wàllum ibadat yàlla nga ko war a jox léegi al ibadat nag ñu bëri dañoo yaakaar ni ci wàllum jëf la wax rek ibadat la ndax nit ki dina wax joo xamante ni dina ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko dina tax mu dem safara boo xamante ni xóotaayam mi ngi toll na est ak ouest donc da ngay xool ni yonent bi sallallahu alayhi da ngay xool ni wax yàlla sax dafa ni ci suratul anbiya mu ne ñi nga xamante ni dañoo maanaam lépp loo xamante ni wax nga ko yàlla dina la teg pour responsable ci loolu te dina la atte ci wax ji nga xamante ni wax nga ko yàlla wax na ko ci surat suma jumul anbiya wax na ko yu bari sax maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid waaw maa yalfizu min qawlin suratul qaaf mais aaya bi nga xamante ni bu may seen mooy wa in kaana misqaala habbatin min xardalin atayna biha wa kafa bina xaasibin gis nga yàlla subhanahu wa laqad aatayna Musa wa Haruna furqaan wa diyaan wa dhikra lil muttaqin waaw mostop donc yàlla subhanahu wa taala moo wax ci alquranul karim ne nit ki loo mënti wax man dinaa la atte ci lool léegi yow xam nga yàlla moom moo xam lépp moom moo peegu lépp moom mooy ku deñ kumpa li ñuy wax deñ kumpa mooy koo xamante ni kumpa dafa denc kanam moom lépp la xam su ma waji kooku nga war a ragal ca dëgg-dëgg ki la xamal billahi ba pare noppi moom waxu la dara kooku rek nga war a ragal bu dee am nga xel waaye bu dee ab dof nga moom awma lu may wax ak yow léegi dafa bëri comme ni ma la ko waxee tout à l'heure habibi ay nit yoo xamante ni dañoo jàpp ne tawhid mooy lan ci jaamu yàlla lañ ko foog maanaam ci wàllum ibadat ma leen di fàttali ne leen wax laa la wax nit dina wax joo xamante ni dina tax mu génn ci l'islam te loolu alquranul karim moo ko layal waxuma la samay waxu boobu de nit dina wax ma répété waat wax joo xamante ni wax boo xamante ni dina ko génneloo ci diine bi te du ci bàyyi xel demal ci suratu tawba yaxlifuuna billahi wa qaalu laqad qaalu kalimata al kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanaalu وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير يا الله سبحانه وتعالى مكوخ لقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم يا الله دفني فإن يتوبوا بنتوبة يك خيرا لهم موجنتهم وإن يتولوا بني ونجنا ولول يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة يا الله دين اللي مجا أدنك على الآخر ñaata kalimatul kufr ngay dégg Sénégal sama sëriñ moo sàkk asamaan ak suuf sama sëriñ moo sàkk li sama sëriñ moo sàkk li inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yonent bi dafa ni yumsi jullit ki nit ki dina yeewu nekk mu'minan wa yumshi kafira wa yumshi mu'minan wa yusbihu kafira mu ne dina yeewu nekk jullit mu tëdd nekk yéeféer muy tëddaat nekk yeewu nekk yéeféer tëddaat nekk jullit yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax bàyyi leen ci xel beneen stop yàlla subhanahu wa taala moo ñu jàngal tawxid ci alquran ci benn ci bañ ko bokkaale ak dara ci lan ci wàllum jaamu yàlla ak ci wàllum seigneur yi yàlla subhanahu wa taala moo ni ittaqu rabbakum alladi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna rabba ma ar-rububiyya ar-rububiyya mooy lan ci gàttal lépp loo xamante ni mi ngi jógee ko sa borom dem ci yow lépp loo xamante ni mi ngi jógee ci sa borom dem ci yow loolu mooy ar-rububiyya yàlla wàcce taw mais dafa am benn but rizqan lakum wa anzalna mina samaa'i maa'an tahuura yàlla moo wax ndox bu laab kan moo ko wàcce borom bi wa yunazzilul ghays yàlla waxaan na encore ci suratul anfal kii naka la ko waxee iz yughashshikum an-nu'aasa amanatan minhu وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام wàcce ndox bi nga xamante ne moom moo leen laabal te dindi sobe shaytaan ci yéen yàlla moo ko wax
dindi tout ce qui est sobe boo sangoo ndox ngay sangoo léegi ndox bu kan moo la ko may yàlla boo waxee diw moo la ko may yaa ngi bokkaale sa borom ak shirk fi rububiyya te ma xamal la dara gis nga ñi nekkoon Makka tan mukarrama yonent bi fu mu nekkoon gëmoon nañu borom bi fi rububiyya mais uluhiyya moo doon problème bi ñaata yoon la yàlla wax ci alxuraan wala in sa'altahum wala si demal ci surat Zuxruf yàlla wax na subhanahu wa taala wala in sa'altahum man xalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna xalaqahunna al-azizu al-alim kan la borom bi al-aziz ba tudd borom la wala in sa'altahum bu leen laajee man xalaqa as-samawati wal ard kan moo sàkk asamaan si ak suuf si la yaqulunna dinañ la wax ne xalaqahunna ñaan ñoon de ki leen sàkk mooy kan al-azizu al-alim mooy borom bi subhanahu wa taala boo demaatee ci côté fin bi wala in sa'altahum boo leen laajee man xalaqahum kan moo leen sàkk la yaqulunna allah yàlla allah moo ñu sàkk fa annaa yufakun xanaa doo leen dellu ginnaaw ngeen jaamu ko maanaam fii daf la wone ci tawxidu rububiyya bi ngay am ci ngay mën a def uluhiyya yàllaa la sàkk jaamu ko yàllaa la jox nga lekk jaamu ko qul limanil ardi wa man fiha kan moo mën ardi wa man fiha ak li nekk ci foofu ci suuf si sa yaquluna lillahi gis nga yàlla moo ko moom gis nga tu vois dina la wax ni yàllaa ko moom mais pourtant ñi ngi bokkaale bu fekkoon kon yàlla mi ngi wane ni ashirku fi rububiyya ak uluhiyya loolu yëpp am la parce que bi rububiyya ñoom gëmoon nañu borom bi xamoon nañu yàlla moom mooy def lii xamoon nañ ko de mais dañ ko doon bokkaale moo tax yàlla mushrikin la leen tuddee inna allazina kafaru min ahlil kitab wal mushrikin lii la yàlla wax kon da ngay gis ni ñoom xamoon nañ ko waaye topp seen bànneexu bakkan rek moo leen yóbboo ci ni léegi loolu mooy tawxidu rububiyya tawxidu uluhiyya expliqué naa ko tout à l'heure tawxidu asma wa sifat mooy li yàlla wax ci alquranul karim yàlla moo ni par exemple mo jox la benn exemple yàlla moo ni ci alquran ci suratu shura boo demee ci alquran ci suratu shura yàlla nee na walillahi al asmaul husna non du boobu aaya bi laa xaw a fàtte xaar auzu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim hamim ayn sin voilà ñëw na sama xel mooy yàlla bu muy wax kii non subhanallah xaar dina ñëw sama bopp فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يزرعكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير ليس كمثله شيء maanaam ci warum sifa yàlla amul kii da nga ko war a wéetal ci sifa woon léegi yàlla nee na moom du juum moom il est parfait yow nga ne diw du juum yaa ngi bokkaale yàlla ci asmaa wa sifa parce que yàlla rek a juum yàlla rek dul juum yàlla nee na moom mooy alxakim moom mooy le juste yàlla nee na moom mooy ci wàllu maanaam kii alkamal mooy la perfection yàlla la yow nga jël perfection bi jox ko nit yaa ngi bokkaale sa borom ci asma wa sifaat yàlla nee na ar-Razzaq moom la nga ni sëriñ diw moo lay jox nga lekk yaa ngi bokkaale sa borom ci asma wa sifaat moo tax borom xam-xam yi léeg-léeg dañuy jël tawxiidu asma wa sifaat dugal ko ci rububiyya kon ci gàttal parce que mbokk bi xam naa dafa war dem tëddi minuit jot nag guddi na ci alquran rek laa la wax normalement képp koo xam ne da ngay seetantal alquranul karim wallahi allazi la ilaha illa ghayruhu lii rek war na mën a doy war na mën a doy nañ wéetal borom gi nañ ko gën a wéetal bañ ko bokkaale dara aywa xam naa maa ngi tëj sama micro bi jazakumullah xeyran am na solo yal na yàlla fay la yiw xam naa ñu jël mbokk yi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi def demande ñu jël leen ñu xool yan leerlu la ñuy leerlu wala mi ngokk Yaxya jazakumullah am na solo yal na yàlla fay la yiw yàlla barke xam-xam bi barakallahu laka fi ahlika wa malika amin ya rabbal alamin allahumma amin aywa léegi kon lañ jël salaam moto mën nga leen jël de waaw waxal ñu bismillah ku ñëw baax na 50-50 wala salaam moto ku ñëw baax na salaam wala 50-50 salaam moto du moins
salaam 50 moto ñëw leen waaye ñii daal xam naa dañuy nelaw il daro xam naa dañuy nelaw de du ñàkk de boo ma di dañuy nelaw salaam moto wàcc na sax am na ku def demande man xamul la damay jël seen demande mais après day mel day kii dañ fay yàgg nag damay xalaat xëy na peut-être dañoo dem xam naa loolu la rek parce que su ma bësee accepté gis nga du ñëw day mel ne live bi day kii 50 bismillah gis nga waaw xam naa du ñàkk ni gars yi dañoo dem jël naa de xam naa kon dañoo dem am na 50 mais moom dafa teg micro am xaaral ma jëm ko wàccee waaw am na ñoo jël mais bon xam naa gars yi dañoo bëgg a teewlu incha allah Antoine Ismaïla dafa wàcce moom tamit bismillah alhamdulillahi rabbil alamin subhanallah nday bismillah salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah di ziar ñu ngi delloo ziar maa meloon ni xawoon na fakk bët de moo tax da nga foroon bët mbaa foroo bëtu dof rek déedéet damaa gis rek nga kii ma ne ma xaar ma dugg sama doom yow may ñëw ngay wàcc ok kii nana tudd Yaxya xaaral ma jël ko moom mi ngi ñëw sànq maa ngi ko doon gis muy live